neexee liggéey auprès d'un premier ministre wante loolu yàgg ca parce que nag mënuñu nekk di campagne laata ñu door campagne bi ñuy dem di yóbbu suñu ndimbal fële ci Bakel naru jàppale suñu ay mbokk ñu jaay ñu doole jàpp président Bougane Gueye Dany tëj ko ci kaso ndax ñu bañ a tel élection nekk ni yuuxu ay libéré ak ñu wut ay avocat ak ñoom seen tey nag campagne bi déggagul ñu ne dañuy jàpp suñu ay nit wër ci mooy ba ñu jógee Thiès di ñibbisi man mii la ñu bëggoon jàpp dama ne waa ji danaa ko di nga sëgg te di nga bëri wante nag sa doxalinu tàppet yooyu mooy ne ala kulli an maa ngi jéem a xool nu may gàngale nit ñi maa ngi jéem a xool nu may cokkaas nit ñi maa ngi jéem a xool nu may éliminer nit ñi da ngay fooy sa xel. ma ne yàlla moo ñu suturaal man ak Bougane ñoo bokk ak oto te dama ne suñu jàppee tey 83 personnes amuñu 83 personnes ngeen teg leen mandat de dépôt xanaa kaso bi fees xanaa kaso wu nga fees na dama ne lu ñu namoon yàlla moo tax sutura moo tax ñuy sàkku ci askanu Sénégal di sàkku ci suñu mbokk yi nekk ci diaspora di sàkku ci askanu Dakar que les 83 Sénégalais qui sont morts ils ne soient pas morts en vain. dañu doon xeex pour que Sénégal jaay doole bi dañu doon xeex pour que Sénégal doon démocratie ñooñu ñàkk nañ seen bakkan ñun ñii ñu fi des ñun ñoo leen mën a sigil ñun ñoo leen mën a gëstu te nous devons faire en sorte que ñoom ñu ñàkk seen bakkan ñoom ñu tuur seen deret ñoom ñu fi ñàkk seen liberté faire en sorte que ce régime comprenne que ça n'a pas été en vain. moo tax dimanche le 17 ñu sàkku ci yéen fulla fayda responsabilité ak citoyenneté pour sanctionner ce régime bi dañ ko doon sanctionné teg ci nag mooy ku may wooye kooku dimanche foog ñu won ko yàlla te dimanche foog mu gis yàlla parce que moom nee na ci gàttal àdduna ci gàttal yàlla moom nee na moom moo tax man ma doon maire de Dakar asalaamaaleykum mbokki Dakar man la Barthélémy Toye Dias tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu mais ñëw tey di waxtaan ak mbokki intercoalition bu Dakar moo xam Sàmm Sa Kàddu moo xam Takku Wàllu moo xam Jàmm ak Njëriñ di leen di jégalu nag ci baat yi parce que léegi lañ ma woo ne ma suñu campagne tey noonu dem ak suñu caravane fële biir Grand Yoff ak Parcelles Assainies ñu ne woon tamit dem Patte d'Oie ñu ne préfet de Dakar nee nañu dafa am beneen coalition mooy coalition Pastef ñoom ñoo ñu fay jiitu ma bëggoon wax ci leer déjà préfet de Dakar lu mu wax dafa tegul ci yoon jaaduwul dañuy waxante dëgg te tooñ baaxul parce que ministre de l'Intérieur bu mu waxee dañ ko jox suñu itinéraire man duma tête de liste département de Dakar wante tête de liste département de Dakar ak ñu mu àndal ñoom ñu nangu di joxe ay itinéraire lu ma doon bañ mooy lii mooy daanaka démb dañu génn bi Dakar mbooloo bu tàkku daal di ñu topp mu daal di jaaxal nit ñi tey nag ñu nekk comme ñoom tant que cokkaasuñu tooñuñu wutuñu xeex wutuñu deret duñu am xel bu dal ma bëgg nag wax ci leer ñaari fan nekk des maa ngi jégalu ci turu intercoalition bi yëpp maa ngi jégalu mbokki Grand Yoff yi ak mbokki Parcelles Assainies ak mbokki Patte d'Oie parce que wax dëgg yàlla bërki dema ba tey ñu ngi ci liggéey pour mën ñu dalal wante comme nu ngeen ko xamee dafa am ñu nekk ci tooñ ñoom nag ma bëgg nag wax ci leer parce que bëgguma sore ci wax ci am nañu fi wut sarax bi Dakar te sarax bi ay néew la te ñu ngi toll ci juróom benn néew ma bëggoon wax ci leer te ku may waxal mu may dégg benn néew doo ko fi am benn genn wàllu néew doo ko fi am
comme yow da nga gëm ne ni que lu la neex def lu la neex wax parce que da nga yor nguur ma la koy waxaat tey bés ci bés yi lu nga nekk ñi di nga ko rëccu defal lu la neex àndal ci ak ku la neex nag yaa xam sa ay ministre de l'intérieur yaa xam sa ay préfet yaa xam sa ay gouverneur parce que fu mu nekk nii du ñu raayeeti wax ci parce que kilifa da koy mët kilifa mooy lu tubaab di woy autorité mais fii lu ñuy gis tey mooy ay autorisé moo tax may sàkku ci mbokki intercoalition bi il ne faut pas répondre à la provocation waa ji dafa bëgg a këpp suñu yelluwaan buñ ko nangu waa ji day wut deret ak néew ndax sarax buñ ko dikk buñ ko jox te dimanche incha allah képp ku yeewu Dakar te démocratie jàmm dëkkandoo salaam te aafiya ñor la lii mooy opportunité bu nga am pour daal di soppi lu fi am parce que lu ñu fi bëgg a woote tey Sénégal mooy guerre civile mooy ñit te yàlla jox ko nguur mu nor a liggéeyal askanam ak liggéeyal dëkkam mu nekk di wut deret ak ay néew dama bëgg a wax ci leer fii ba campagne bi jeex su nekk juróom benn néew yi ngay wut mën na la baaraam sax doo ko fi am yaa xam nag fan ngay jaar ak ban sarax ngay génn ba am fi ndam kon nag askanu Dakar fa laa bëgg a yem ci wax ci bañ a dugg ci yenn yi wante na ngeen xool jikkoom te ngeen xool doxalinam ak taxawaayam kii dafa am lu muy wut te lu muy wut buñ ko jox te dimanche ma koy sakkuwaat ci yéen na ngeen ànd ak fula ak fayda te lii na dak Sénégal ci yéen la des mbokk yi nag ñu leen di jox dig daje ci 17h ci siège u sàmm sa kàddu mooy siège u taxawu Sénégal fële ci kër Khalifa Sall te dinañ wuti beneen itinéraire naam dëgg la liggéey bi daanaka xaw na jaxasoo wante yàlla ñëpp la fi nekkal dem ba liggéey nañu ci caravane bi liggéey bu am solo macha allah te tey tamit incha allah même su nekkee liggéey bi xaw na jaxasoo tuuti wante nañu dem feneen te bañ leen topp parce que loolu la suñu kilifa yi di xaar ci ñun loolu la suñu doom yi di xaar ci ñun te ëllëgu Sénégal nañ ko sóor bu baax a baax te bañ leen jox lu ñu bëgg mooy yee fitna taal réew mi pour mën a yu toog ci dëkk bi parce que amuñu xam-xam mënuñu dañu tële teg ci doon ay dóorkatu marto ma leen di gërëm di leen di sant borom mbokk